kon mbokk yi ba tey ñu continuer ci ay njëriñu ayatul kursi yi mooy aaya bu màgg boobu muy aaya boo xamante ne amut lu munta faj ci kaw suuf. ayatul kursi yi moo nekk noonu bismillahi rahmaani rahim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi man za llazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim. loolu mooy ayatul kursi. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey di ñaan ngeen abonné partager ba ñeneen mun ci jot incha allah ba beneen yoon.